asalaamaaleykum mbokk yi ñu am mbégte di sant buur yàlla borom asamaan suuf dikkaat fii ci seen jotaay Sénégal ca kanam Sénégal ca kanam wala suñu réew mi nuñ koy xalaatalee xool yi ko gàllankoor ci fànn yépp jéem leen a indi li saafara ngir réew mi taxaw réew mi suqaliku réew mi yegg fi ñu ko bëgg yeggale président Macky Sall dégg nañ ko jamono yi mu ne ñun mënuñu continuer nii di tàllal suñu loxo di ñaan tubaab yi ak di ñaan bitim réew président dégg nañ ko mu ne ñun Sénégal dañu war a liggéey bañ a ñaan ak liggéey yooyu yuy suuxat réew la yuy tax nit ñi dem la ñun nag buur yàlla daf ñoo beral loxo ndax Sénégal dara manqué wu fi am nañ géej am nañu dex am nañ suuf am nañ jant am nañ koom yu ne ci biir suuf si am nañu ndaw am nañu xel te xel rek koom la nit su jëlee xelam màccal ko daas ko fonk ko bës ko nàccal ko xel moom mënees na ko jural koom loo xam ne njott ko woon sax ñun Sénégal bu ñu neewul tey ci réew yi gën a suqaliku loolu ñun suñu bopp rek la ñu war a xool lan la ñu war a soppi ngir mbir yi taxaw bés bu ne dañu fi ànd ak gan yoo xam ne dañu fiy ñëw ngir joxe seen xalaat tey ñu ngi si ànd ak professeur Aboubacry Bèye moom di jàngale wàllum physique ak chimie fii ci université bu Ndakaaru ak it beneen professeur mooy Momar Samb moom ne fii ci institut des sciences de la terre fii si université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru professeur Aboubacry Bèye ñu ngi lay nuyu dalal la ziar. ñu ngi lay delloo nuyu salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah professeur Momar Samb yow tam ñu ngi lay nuyu dalal la ziar. jërëjëf Tunkara jërëjëf sama naataango Bèye. professeur Momar Samb yow institut des sciences de la terre ngay jàngale te président Macky Sall foofu la génne président jàngal nga ko. waaw jàngal naa ko. économie minière. moom ak ay naataango am. dans les années 86 87 80. président mënoon a jàng est-ce que. ah comme étudiants yi kay ñoom kay mënoon nañu. non mënoon na jàng wala dafa yemamaayoon wala. ah de mënoon nañu kay ñoom ñëpp. mënoon na jàng seen promotion macha allah ñëpp. arrivé président jëlul woon daare seen classe. déedéet seen promotion ñëpp arrivé nañu incha allah. alhamdulilah ñii professeur la ñu à l'institut ñii ñoo ngi Thiès. ñii ñoo ngi ay macha allah. kii moom woon juróom-benn la ñu woon. bëri juróom-benn rek la ñu woon. président moom ban rang la jëloon ci juróom-benn yooyu yaa ngi koy fàttaliku. ah déedéet nag. économie minière moom lu mu yan note la doon am. ah waaw kooku examen la woon rek ñu wax leen affaire li génn ci suuf bi lu muy jaar lu muy. mais yan note la doon am moom ñaata nga ko ah ay bien la note yu baax. comme kon président mënoon na jàng daal ci gàttal. ah waaw kon kay moom. parce que suñu président institut boobu. pour nga dugg fa. da ngay def concours. dëgg la concours bu ñuy sélectionné. si 600 étudiants parfois 15 rek lañ siy soxla. dëgg la non foofu moom lu si Sénégal yëpp donc d'abord rek soo admis pour dugg problème la. dëgg la léegi soo duggee 5 ans yi fay def yëpp ay UV la matière boo amul dàq na la. amul woon non foofu moom dëgg-dëgg école d'excellence lañ koy woowee. du yëfu coomo ñi fay dugg yëpp comme ni nga koy waxee dañuy génn. ingénieur de conception am ingénieur lañ. professeur Aboubacry Bèye yow. sunu njàng mu kawe mi tey sooxe na ñun ñi ñëpp yàlla def na dañuy jàngale ci daara ju mag ja foofu mbir mi nu mu tëddee nii neexuñu te pexe ñàkkul xalaat it ñàkkul xelit ñàkkul yow am na ay xalaat yoo amal ngir sunu université bi ñu taxawal ko bu baax professeur mën nga ñu ci baaxee. waaw jërëjëf Mamadou Sy Tunkara ci sa invitation bi dama bëggoon juste def connexion parce que dafa nekk sax en rapport ak mbirum université bi naka lañ ko mën a sooxatee institut des sciences de la terre bi muy wax man jàngale naa fa entre 80 et 83 maa ngi fa doon jàngale affaire cristallographie optique cristalline ak yooyu et am na ay jafe-jafe parce que mi ngi sosoo faculté des sciences bëgg nañ ko fi yóbbu école université de Thiès alors que secteur la yoo xam ne bari na lool am naa yaakaar ne loolu itam ci problème yi ñu war a régler la parce que dina taxit mu ubbi yeneeni bunt. dëgg la pour université bi. mais pour dellu si ci problème bi gën a général université dañoo amoon benn système bu doon dox ñuy délivrer ay diplôme bac+2.
di délivrer ay licence ay maîtrise ak doctorat ñu dem ba jamono ñu ne léegi comme dafa am benn harmonisation ci système yi ñu dugal système bu ñuy wax LMD boo xam ne diplôme bi ngay jëkk am après bac ñetti at après bac nga koy am muy licence léegi bu ci topp mooy master nga xam ne ñaari at nga koy def mu jox la donc bac plus 5 juróomi at boo paree boo bëggee waree continuer nga dem defi doctorat et laaj na ñetti at après boo amee sa master wax ji mooy comme ni ñu ko waxee sànq bari na ay école éducation de base bu bari bu ñu defar tabax école yi bachelier yi di yokk ñu am ay étudiants yu bari ci année yu jëkk yi xale yi bu ñu amee seen licence bu njëkk da nga daan dem maîtrise boo admet léegi ñu ne licence 4 cycle bi jeex na du ñëpp ñoo mën a dem master loolu mooy système bu bees bi ñëpp xam nañ ko noonu la tëddee ñu ne bu ñii amee master tam du ñëpp ñooy dem doctorat ñëpp xam nañ ko noonu la tëddee waaye li ci doy waar mooy étudiants yi dañoo taxaw fii ci benn boor ne ku am licence da ngay dem master par force nee nañu ñëpp nañu dem master pour tous bu ñu paree master bi tam danañu taxaw ne ñëpp dañuy dem doctorat war nañoo seet lu ko waral mooy ñi mën a dem doctorat danañu dem doctorat ñi mën a dem master te am seen licence dem master waaye ñeneen ñi war nañoo mën a def leneen waaw la gën nag mooy ñi ci ëpp dem liggéey yi te loolu pour mu mën a nekk foog bu ñu amee licence xam nga licence diplôme la waaye loolu foog mu ànd ak qualification c'est-à-dire que lañ leen di jàngal war na doon loo xam ne mën nañu métier maanaam yëf yi dafa war a doon jàng xam-xam ak jàng métier mais professeur xam nga mbir mi foofu la nekk mooy université xam nañ ni kenn du fa jàng métier si li ëpp te LMD bi ñu dugal dafa waroon boole xale bi étudiant bi di jàng si université bi waaye di dem di jàng métier it si benn këru liggéeyukaay mais loolu moom moo amul voilà loolu moo taxit ma ne étudiants yi waruñoo mën a taxaw wax ne master pour tous loolu kenn mënu ko dégg ñi mën a dem master waaye mën nañoo wax ne ñun am nañu licence amuñu liggéey dañoo bëgg a jàng muy seen droit ku bëgg a jàng ala kulli xaanin dañ laa war a jox nga jàng ministre bi tam bu taxawee ne ñëpp mënuñoo dem master wax na dëgg waaye bu yemee foofu rek yëf yi matul dafa war a wax ñi mën a dem master ñooy dem master waaye ñi ci des foog ñu toog seet solution yow solution lan la ci biir loolu nag la ñu ne li koy man mooy comme problème bi problème responsabilité la parce que ba ñuy def réforme bi di indi LMD autorité universitaire ya ko sosoon jumtukaay ya ñu waroon am pour def ko dafa matul woon te it xamoon nañ ko xamoon nañ ne dina indi problème parce que waxoon nañ leen problème yu bëri yu mu mën a indi doo nga tàmbalee ci jumtukaayu jàngale bi nañuy jàngalee nañ koy xaymaa yooyu yëpp dafa war a nekk beneeni façon pare wuñu gaa moom parce que étudiant bu ci nekk benn cas la moo waral ba léegi ñi ngeen ay problème yu dul jeex parce que nañ ko tege ca njaal benn ba du noonu léegi ñu ne filière professionnelle gis nga États-Unis boo gisee ni am licence moom la ñuy wax BSc mais majorité bi ñi ca ëpp ñëpp boo leen ne kaay def master dana ne non man dem naa liggéey dañuy liggéey du wér parce que ba ñuy def stage ca seen licence 3e année ñi ngi koy def ci ay compagnie yoo xam ne balaa ñuy pare sax soutenir seen mémoire signé nañ leen contrat pour embaucher leen mais comme fii amaguñu filière
ngeen jàng dafa général te amagu leen qualification. il y a dana am benn at boo xam ne di ngeen ci jàng métier. boo xam ne mën ngeen am bourse. mu ñu def ko sax li ñuy wax formation en alternance bu dee ci suba gi ñu ne nga dem université jàng ay fondement ak nan la ñuy transférer xam-xam yooyu ci fa ñuy produire ci ngoon si nga dem stage mën naa jël benn exemple wala ñaar ci affaire faculté des sciences nga gis xale bu am licence physique chimie. wala maîtrise physique chimie. ñu ne ko yow lan nga bëgg a liggéey da ngaa bëgg a liggéey ci affaire céramique wala da ngaa bëgg a liggéey ci plastique wala da ngaa bëgg a liggéey ci verre wala da ngaa bëgg a liggéey ci leneen mu tànn. ñu ne bu dee plastique suba gi day am benn contrat entre université ak société plastique yi ci suba gi mu jàng lan mooy polymère lan mooy renfort ak adjuvant ci ngoon si mu dem liggéeyi Soplast wala Ciseplast ci société yi bari nañ fi te am nañu ay problème boo gisee société plastique yi. des fois da ngay jënd mbuus mu gaaw a teppe. waaw wala nga jënd ko mu gaaw a yàqu daal maanaam ci anam yu bari. mais bu fekkente ne la muy jàng ca université. mën na résoudre problème ba industriel ba am ca ngoon sa bu demee ba woon fa xarañ mais kooku balaa muy pare année de spécialisation yi sax mën na am moom. kon professeur Aboubacry Beye yow sa xalaat mooy tey xale yi bu ñu jàngee ñetti at dañ leen di tegal dollil benn at goo xam ne dañ si jàng métier. te jàng métier boobu du tee ñoom ba léegi université am na lu ñu fay continuer di leen ko jàngal di leen ko jox. waaye nag dañuy dem si ay këru liggéeyukaay mais prof xam nga wàllu LMD bi noonu lañ ko tëggee normalement xale bi am na waxtu yoo xam ni dafa war a dem jàng ko mais fu mu toll nii këru liggéeyukaay yooyu ñoom ñoo fi newut yow léegi loolu nan lañ koy lijjante. non këru liggéeyukaay yi sax mi ngi fa am xam nga boo ko bëggee. jàpp bu dee si wàll yow wàllu yi nga wax physique. foofu d'accord na mais boo ko jëloon tey bon ñu ëpp par exemple ay lettres ay droits yooyu. compliqué waaw foofu tam xam nga foofu boo ko xoolee. nga ne ki def licence sociologie kat problème am dana compliqué. waaye boo seetee ba seet. nga xool ne Sénégal am na lu ëpp 1000 ASC. association sportive et culturelle. dëgg la. mais nga xool ne association sportive et culturelle la ko tax a jóg sport la ak culture. waaw mais sport bi développé na te kenn gisul culture bi fu mu ne. culture bi kenn du ko laal. léegi même ca sport ba sax boo weesoo bëre bi ak. football bi dara def. te amul organisation ñëpp d'accord nañ si. léegi nga jël tam collectivité locale yi gis nañu ne xam nga loolu la ñuy wax audit xam nga li ñuy wax nii ñu ngi commencé di def audit seet lan moo fi nekk ci dëkk bi. nga jël collectivité locale yi ba ca communauté rurale lu ci bëree bëri gën jaa bëri ñu ci bëri ña nekk président communauté rurale. jànguñu tubaab xamuñu lan mooy réglementation et cetera. lu wér nga wax. mais tey boo jëloon tey nga ne ñi am licence sociologie yëpp. ak droit. waaw da nga leen di defal benn année de spécialisation formation en alternance ñuy jàng droit et réglementation des collectivités locales. gestion administrative. mais ñooñu bu ñu amee seen licence en droit wala en sociaux ba pare année de spécialisation sur le droit et la réglementation et l'administration des collectivités locales mais danañu mën a dem nekk assistant. de président de communauté rurale nga xam ne bu ñu ñëwee communauté rurale ba di délibéré ña nga toog lépp bu ñu bëggee ne ñoom kat ñi ngi jël bii décision mu neen yoon mayu leen ko lii ak lii la ci yoon wax foofu li nga xam ne am na solo de mais loolu mooy benn fànn bi pour la régularisation des actes administratifs yi nga xam ne moom la ñuy posé ci collectivité locale yi wala ci ASC yi te loolu ay problème yu mag lay initié réew mi mais ñaareel ba itam comme ñooñu jàng nañu mën nañoo def audit des ressources ñu ne maanaam Mbadakhoune collectivité locale ba ñu ngay war a délibéré ci biir loolu mu jàngat ni Mbadakhoune kat année bu jot dinañu collecté nangami tonne sésame. ma waxe ko noonu mu ñëw ne waa science et technologie kat am nañu ay jumtukaay yoo xam ne bu ñu defaree yenn moulins yi sésame boobu ñuy collecté foofu Mbadakhoune collectivité locale ba mën na valoriser ressources su Mbadakhoune yooyu. donc ça veut dire que ma ngay def aussi veille ak audit des ressources humaines pour mën a valoriser ressources su Mbadakhoune. mais prof xam nga li nga wax nii ma dolli la si benn rek tey boo xoolee réew mi ay junni atelier yu ñuy ñawee ñu ngi fi mais si atelier yooyu amul kenn ku si am wala ñu néew da nga leen di compter si ay baaraamu loxo ñoom ñoo am gestionnaire maanaam ki moom atelier bi
ndaw si wala waa ji moom atelier bi moom mooy defandoo lépp. kon tey mënoon nañu am ay étudiants yoo xam ni dañuy génnee FASEG. jàng économie ak gestion. ñu ñëw tey jàppale borom atelier couture yi pour ñu moderniser ñu organiser wu ak ñuy def ay stratégie pour jëm ci kanam. lu waay def ñàkkul si réew mi de. dama lay dolli sax borom atelier ba bu opportunité boobu amee moom ci boppam bu amee doomam mu am bagam moom ci boppam bu loolu feeñee moom mooy yónni doomam ne ko demal nga def DUT gestion. dëgg la wala demal boo defee sa licence sociaux ba pare defal spécialisation ci gestion ak marketing parce que damaa bëgg yow atelier bi fii ma ko indi ba fii yow nga yóbbu ko ca kanam. prof lu waay def si réew mi ñàkku fi de. mi ngi fi de. Professeur Mor Samb professeur Aboubacry Bèye lu mu wax moom vraiment man lu ma ànd la ndax professeur boo demee fu mel ni ay Allemagne mais foofu ay jàng ba ñëpp am doctorat yooyu xewul foofu. te nit ñi foofu dañuy gaaw a dem liggéey te du tax mukk ñu bàyyi jàng. loolu dafa am solo. te ñun fii nga jàng ba sa bopp bi fees dell mais amoo benn métier. mais loolu tamit dafa doy waar. professeur Mor Samb yow suñu réew mi yan xalaat nga am pour tey ñu taxawal ko bu baax. secteur yi bëri na ñu mën laal ñu mën laal dafa bëri mais d'abord man def naa li gën fondamental mooy nit ñi. est-ce que nit ñi defar nit ñi. waaw est-ce que nit ñi bëgg nañu def dara. parce que Sénégal on a l'impression que même soo amee métier bëgguloo ko sax def en général. Ah oui man loolu laa remarqué. am na yoo xam ni dafay da ngay mel ne yow affaire bi daf la rëy quoi dootoo ko def keneen ngay wut mu la koy defal wala nga monter sa benn affaire doo ñëw doo liggéey si tu ne gères pas. mais président de la République sax wax na ko ne ñun Sénégalais dafa mel ni bugguñu liggéey. waaw te boo xoolee tam professeur xoolal kaw ga tey ñu ngi naan kaw gi dañuy xiif mais kaw gi boo xoolee ñaari weer ñetti weer la ñuy liggéey si at mi. waaw ñett loolu tamit doyul. kooku doyul mais parce que tout simplement luy liggéey loolu nit mooy suuf. waaw ndox. ak yaakaar bi nga am si biir suuf bi. non mais bay nawet dong. kooku mënul noor looy def kooku du lu réew. il faut que nit ñi am ndox pour jéem au moins am loolu lekk. Sénégal de ndox ñàkk fi. ndox ñàkk fi on a un fleuve 1700. on a ñetti fleuve. waaw qui affleure. on a du phosphate pour engraisser. te boo gasee ndox maa ngi. waaw on a un climat normal boo xam ne soxlawuñu yëre yu bëree soxlawuñu lekk bu bëree. un climat tropical pour Diop comme Floride comme États-Unis. wala ñun léegi lan moo tax demul lan mooy pexe yi pour dem. mooy Sénégal du ñu développé benn secteur boo xam ni c'était à la mode les années 80 mooy secteur lu ñuy wax tertiaire jaay jënd. jaay jënd. ce secteur là a tué moom moo xëy secteur primaire mooy secteur agriculture. secteur productif. waaw secteur productif dafa dee au profit du secteur mercantiliste. mooy jaay jënd ak jaay. kooku moom moo fi am depuis les années 80. Sénégalais yi Las Palmas dem jëndi matériel dem Makka jëndi matériel loolu lañ leen tàmmal. te duñu produire. oui loolu lañ tàmmal Sénégalais. Sénégalais activité am yëpp jaay la. le système industriel bi fi am soo xoolee du Sénégalais yi libanais yi syriens yi la. dëgg la. Sénégalais yu néew ñoo am entreprise de transformation. très rare. ñeneen ñëpp kër la ñu amee seen oto jeex na foofu la ñu yem. sa wax say étage loué. waaw xam nga ne loolu dawalul réew. loolu commerce jaay jënd jaay doxalul réew. waa léegi professeur luy solution. mais c'est très simple xam nga nun du ñu jël indépendance man réew yu ma gis ci àddina yëpp du ñu defar nit ñi. mooy Sénégal dafa doon réew boo xam ni man moom laa gis da ngay juddu fii ba màggat xamuloo luy état doo mës servir état doo mës sax dimbale sa waa ji nekk sa buntu kër. parce que amuloo nation sentiment patriote. bopp sa bopp daal waaw que ni ci réew bi laa bokk. l'état on a beaucoup d'enfants beaucoup de jeunes. mais état bi yaru leen yow demal États-Unis demal Suisse demal dëkk yëpp yàlla service militaire. nga liggéeyal sa réew ak loo mënta jàng ingénieur nga génn sa état ni la da nga may liggéeyal 2 ans parce que man j'ai mis beaucoup d'argent sur toi. ah lu wër. nga dem Suisse même soo mënul la demal ci hôpital bi yëkkati nit ñi. dëgg la donc il faut que tu contribues contribution boobu moom état bi dëgg suñu réew nit ñi. il ne waa léegi professeur yow président Macky Sall yow jàngal nga ko yow tey boo ko doon jox ay dénkaane pour réew mi taxaw lan nga koy wax. ah mu dem secteur primaire moom c'est un géologue lu xaw am ci biir suuf bi xam na ko suñu potentialité xam na ko technique. yàlla def na il a les moyens financiers
même si ça n'existe pas, il peut aussi se faire pour qu'il en ait. Il a le pouvoir de décréter et de gérer le sol et le sous-sol. Créer na ay structures pour le développement économique, la BNDE, Banque nationale de développement économique. Créer na FONGIS, le fonds, un fonds. Mais côté yooyu man su ndegam am na moni boobu organiser ou décréter, même comme l'ont fait États-Unis, Australie, la ruée par exemple vers le Sénégal oriental. ah am Sénégal oriental. gars yi dem tame ji. mais est-ce que yow. par les GIE, par les jeunes, ça crée de l'emploi baal ma. président bi mu faroo mën na décréter yow gise ngeen ba nga jox ay dénkaane. non gisaguma ko. moom tam dafa war a ñëw si ñi ko jàngal vraiment jël si ñoom ay dénkaane. produits locaux yi. wax naa la léegi ni la benn cimenterie même Dangote sax ñëw na pour def deuxième ñun on a un bassin sédimentaire boo xam ni calcaire kese la macha allah bëri calcaire. usine cimenterie mën nañ fi créer beaucoup Sénégalais yi génn si néegu ñax bi parce que am na zone yoo xam ni calcaire bi 4 mètres 5 mètres nga am ko. wallaay. donc te ba léegi boo demee si kaw gi ñu ngi dëkk te xam na ko donc. waaye lu tax mu xam yooyu yëpp ba pare gis ñu ko mu jëf si loolu ngir suqali réew mi. ah man ñun enseignant la ñun du ñuy wax li ñu. non yow sëriñam nga nag moom sa taalibe la. sëriñ nag déedéet léegi mooy suñu patron. léegi nag yàlla bon mooy sa patron si administration mais nag si wàllu xam-xam ba léegi si wàllu respect. non d'accord non professeur mais yow sëriñam nga moom sa taalibe la te nag sëriñ am na sañ-sañ ne taalibe maanaam fii nga jaar nii yoon bi. beneen yoon a ngi nii boo xam ni affaire yi mën na jàppani surtout que yow loolu nga ko jàngal na ko jëfe moom kay su jëlee les compétences techniques yi mu am dëgg ak nit ñi ko wër compétences techniques yi mu xam de sa promotion de ces gens qui sont jeunes ils sont jeunes 60 la ñu judd 62 waaw de sa possibilité bi mu am actuellement d'occuper de hautes fonctions ñoom nag politique il peut initier mais nous on a pensé que ni le président en tant que géologue la chose qui nous intéresse, moi, en tant qu'enseignant, avant d'aller à la retraite, la grande contribution, c'était de créer, par exemple, l'Agence sénégalaise d'exploitation et de recherche des ressources naturelles. moom mooy dëkk boo gis ci àddina. sous-sol bi mais état bi di moo ko moom. dëgg la. il a des compétences ingénieurs yuy génn. mais Petrosen loolu la ñuy def non. waaw mais dafa dispersé. ok lii idéal bi moom mooy que l'état ait am baaraam technique. moom mooy des Sénégalais yu koy liggéeyal. et non pas des comment ça s'appelle des Européens qui viennent di am licence di rechercher di dugal seen poste di dem. comme li am Sabadola foofu rek vraiment Sénégalais l'État devait avoir comme le BRGM. l'agence sénégalaise d'exploitation et de recherche. projet minier yëpp étranger bu ñëw nii da nga bëgg nu la demal ci Sénégalais yi nga ñëw toog Sénégalais yi toog. ñu seet nan nañuy participer bokk ci affaire bi. naar yi de noonu la ñuy def ñoom. noonu la partout man loolu laa gis Algérie noonu la participation. dëkk yëpp régime participation moo am. mais parfois fii da ngay jox la benn licence léegi nga dem di tame ji. personne ne sait waaw loolu. non prof li nga am il faut le changer. prof ban message ngay jeexale. waaw dama bëggoon a insister toujours ci xam nga. sànq wax na secteur tertiaire c'est vrai que jënd ak jaay bi bari na doole loolu fii waaye loolu lépp sax mooy nit ñi foog ñu def dara pour mën a suturloo donc loolu mooy justifier développement au secteur tertiaire boobu waaye boo seetee am na secteur primaire bu ndaw bu fi ne parce que boo xoolee artisans yi man je suis en admiration devant les artisans sénégalais da ngay dem seeti tapissier yi cordonnier yi menuisier métallique yi menuisier bois man sama kër amul benn meuble bu ñu importé sama menuisier ébéniste sénégalais laay àndal ñu dem tànn bantu diggante lenke ak ven ak ndimb ñu jël catalogue lu ne lay def te amul benn contreplaqué lépp bois massif la. dëgg la lu lañ mun def. léegi par exemple ma connecté foofu ak artisans yi nga gis ne bu liggéeyee nag bant yi ba pare day dem Chafik Azar dem jëndi ay poignées ki serrure mais poignées yooyu muy jënd ci bronze ak weñ wala acier mais menuisier métallique bi fii. buñ ko science ak technologie appliquée mu mën a defar loolu. pommelle yeeg poignées yeeg gants yeeg yooyu. waaw mais ñooñu tey amuñu benn encadrement bu mais donc moo waral lii moo taxoon sax il y a quelques années ñun on avait mis le concept de l'université de l'artisanat. concept boobu ba léegi mi ngi fi te du fi jóg xanaa ñu def ko ba mu jural askan. mais concept boobu lu am solo mais prof ban message ngay jeexee waxtu bi dañu jàpp. alors léegi nag mooy
dañu war a def ma dellu ci université bi étudiants yi bëgg a jàng il faut avec eux porter le rêve et le rêve qui peut être une réalité mooy dañoo bëgg a jàng ala kuli xaalin ku bëgg a jàng foog nga jox ko jumtukaay pour mu jàng. loolu moom wér. ñu teggi nag ne ñëpp mënuñoo def master. nañu xalaat gëstu piste yu bees. jël xale yi ñu def spécialisation ba pare nag liggéey bu tar ci filière professionnelle yi nga xam ne bu ñu génnee après licence dootul soxla sax ay année de spécialisation parce que ci biir spécialisation bu dugal nañ ko ci cursus normal. mais sa année de spécialisation boobu nga vraiment lu am solo la ndax nit moom dafa war a am métier nga toog rek ñu lay jàngal ngay wax di wax te amoo métier loolu moom da lay gàllankoor professeur yow ban message nga bëgg jeexale. oui c'est damay dugg ci domaine boobu rek que ñun par exemple man école bi ma nekk ñun on a toujours formé des gars qui vont travailler. Parce que durant leur cursus depuis première année stage dans l'entreprise. mais yow sa message donc su ñu nekkee ingénieur rek automatiquement ils sont dans l'entreprise. waaw xam nga ñoom yéen c'est plus facile. parce que ñoom doo leen bëri ba pare li ngeen di def. xam nga dafa vraiment métier la d'abord. yow yéen li ngeen def rek métier la. mais ban message nga bëggoon ban message ngay jox président pour réew mi taxaw. Moi, qu'il nous crée l'agence sénégalaise d'exploitation et de recherche des ressources naturelles. Bon, président amee département yëpp département ndox département cimenterie département or département agriculture nous Sénégalais ingénieurs on en a formé près de 200 suñ fa nekkee taxaw tubaab yu ñëw amee alal bëgg liggéey bëgg am dara mais jàkkaarloo ñun ñu waxantee ñoom suñ si amee ñu am si. Bon, président Macky Sall sa sëriñ professeur Momar Samb nee na nga taxawal agence boo xam ne fii ci Sénégal wàllum gëstu ak wàllum defar lépp loo xam ni mi ngi jëm si koom yi ne ci biir suuf si moom lay saytu loolu ñoom ñu ngi la si sa sëriñ bii di sëriñ Momar Samb te yow ngay taalibeem di taalibe Macky Sall woo na la fi ñu bàyyi leen léegi ak seen jàngat bu njëkk si bés bi.